dina dóor Balla Gaye dina ko daan lii ma wax bis bu amut na ngeen ma tuddee Ndeela tuddee leen ma Tata Ndeela wala Kéemaan Ndeela lu leen ci neex ak lu leen saf am ngeen autorisation boobu man Mara du Peuple maa ko wax. dama bëgg lii may wax nag tappateel leen ma live bi gars yi ñëw dagg ko dugal ko ma wax lépp ak ni combat bi di demee ba mu jeex su ma paree nag doog a ñëw ci kaa bi su ma paree doog a ñëw ci kaa bi man Serigne Bada Kéemaan man maa wax maay wax de je pèse bien mes mots man kenn mësumaa yóbbu vaar du ma gone kenn man la neex nii rek ma toog sama ruq di dof doflu bu gars yi waxee man leen noo damay duula damay déedéet parce que damay nëbbatu gis nga àdduna boo ci nekkee bu ñëpp xamee fi nga jëm doo gaaw a àgg yàgg naa wax nag ay gone taxaw di ma weddi ma dulloo leen te bu nu xëyee ñoom ñëpp dañoo ñàkk jom du nu wax doo ci dégg kenn taxaw di wax naan li Mara du Peuple wax de monte c'est vrai dama taxawoon di ko weddi man samay wax kenn du ko weddi samay wax képp ku ko weddi li ci gën a tuuti da nga alku man maa wax li de man maay wax ak yéen man Mara du Peuple mooy wax ak yéen dama bëgg ngeen tijji seen nopp yi bu baax ngeen déglu ma ngeen tappatee leen ma live bi sama yaram tàng ma wax leen lan laa gis ak ki ma wax combat bi man waxuma ko sama bopp de man seetuma combat bi dama bëgg tamit mu leer boole leen ko ci mbir mi man seetuma combat bi jas na tiwuma ko nekkuma di décortiquer combat dama tëdd sama biir saal li may wax fekk ma fa wax ma ne ma nii ak nii ak nii lay demee leneen lu dul lii man maa wax de man Serigne Bada Kéemaan je prends bien mes responsabilités dofuma gën a jàpp ma man maay wax ak yéen kenn saxalu ma lem déggoo leen ma de faraluma nag Tapha Tine 100% faraluma Balla Gaye damay wax li nga xamante ne nii lan ma ko waxee nii la dikkee nii la ñëwee point lii lan ma wax de dan ma ko wax ma wax ko kilifa moo ma ko wax loolu ne ma maa wax damay bañ nag fan su Balla Gaye di ma saaga ak di ma taf naan déggal li Mara du Peuple di wax suñu mbër mi déedéet man xam nga ne bàyyi woon naa yooyu ay seet ak yëpp banaa ko mais léeg-léeg da ciy baax tuuti ma wan leen sama capacité ma wan leen sama mënin bu ko defee booy yi nga xamante ni dañuy dëmmul ak dama yàpp di forcer ñu mën a teey samay mbir parce que man samay mbir simple samay mbir simple de déedéet man nee naa leen bi ma nekkee gone Cheikh Coq nan ma daan wooye Cheikh Coq man la ma samay morom daan ma woowee man Mara du Peuple parce que dama judduwaale ak ay coq loolu est-ce que mës ngeen koo gis waaw loolu du kéemtaan gars yi dama leen laaj sénégalais ndax loolu kéemaan la wala du kéemaan wax leen ma loolu kéemaan la wala du kéemaan rek loolu laa bëgg a xam ci yéen sénégalais yi ndax li may wax kéemaan la wala du kéemaan bu dul kéemaan rek ne leen ma du kéemaan li may wax ni bu dul kéemaan nee leen ma li ngay wax Serigne Bada du kéemaan man kéemaan laay wax kéemaan ci kaw kéemaan ku judduwaale ay coq koy loolu xam nga ne yombut bi may nekk gone gu ndaw am juróom-ñaari at ca daara ja barke Sidi Biram Fall dama taxaw nii rek samay morom yi taxaw di saw ma yaakaar ne kenn gisuma ndekete boobu booy yi ñu ngi may yërndu xam nga xale ak morom ji rek gis coq yi Bada laa tudd de tudduma Seex déedéet Bada laa tudd mais sama morom yi sama moroomu xale yi sama moroomu gone yi ñoo ma tuddee loolu sama moroomu xale yi ñoo ma tuddee loolu ñoo ma tuddee Seex Coq daal ne kii ab seex la man dañ maa teel a seexal parce que xam nga léegi da ngay dégg ñu naan waaw noo yow doo sëriñ ak foo jëlee sëriñ bi ak foo tuddee sëriñ bi déedéet yàlla suñu borom moo ma takkal garaat boobu te mbindeef mun na ci ñaari salaamaaleykum man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañoo juddu sant yor seen sant baay wala ñu nangam wala ñu nangam wala jàng wala da nangam ma leen wax sëriñ déedéet man dama juddu ñu may wax sëriñ Seex Coq nan ma daan wax tappataleen live bi dama ne combat Tapha Tine Balla Gaye sama yoon nekku ci mais dama tëdd sama saal li may wax parce que man ku ma xam-xam ne man dama am ay rab am rawxaan am junne man dama am loolu lépp da ngeen di laaj sama yaay wala sama waa kër man dama am jinne damay gisanteeg ñoom nekkanteeg ñoom ci nekk man képp ku ma xam-xam ne man kesey nekk damay tëju di fatu su ma wàccee fii léeg-léeg jinne yi dañ may téye ba ma diis gann sama yaram day diis ba du mën dara parce que dañ may soxla ñoom man nekk ak ñoom ndax jinne dafa am lu mën
nit am lu mën am ci loo xamante ni dañ koy soxla ci man ma di leen ko xibaar di leen ko leeralal di leen jox ay sarax ñoom xamuñu ko man maa ko xam man Mara du peuple moo tax ma yéeme kéemaan lii moo waral kéemaan gi Mara du peuple sëñ Bada kéemaan parce que kenn mënuma canaliser bu teyee maa ngi fii bu subaa maa ngi fële ngeen jàpp ne loolu ay folo wala ay caaxaan wala waa ji gëmu dara déedéet gëm naa dara de mais jinne yi ñoo may contrôler jinne yi ñoo naan ma defal lii bul def lii wala génnal taxaw nga wax lii jinne ñoo ma wax loo ngat jinne yee ma wax loo ñoo ma fekk ma tëdd ma toog ñu ne ma combat bi daal nang ci tey ma ne ko luy loolu man combat bi sama yoon nekku ci mu ne ma combat bi daal mu ne ma waaw Balla Gaye Tapha Tine nang ci tey képp koo xamante ni yaa ngi teg ci Balla yaa ngi sànni sa xaalis ndax Tapha Tine kat dana ko dóor dana ko daan te man lii may wax man Mara du peuple maa jël samay engagement lii may wax nii bu amul Tapha Tine Balla Gaye Tapha Tine bu dóor Balla Gaye daan ko woowe leen ma Ndeela wala Tata Ndeela wala Ndeela kéemaan yéen a xam rek bu ngeen ci sentir nag laa wax man kay dëgg rek lay wax dama bëgg li may wax ngeen dagg ko bëgguma wax nii rek mu dem ci kaw ngelaw li déedéet dama bëgg nga ngeen am jom comme ni ma amee jom taxaw dëggal sama bopp parce que xam naa ne samay noonu yëpp a ngi koy dagg waaye bu combat bi amee ba verdict bi ñëw duñ ko dugal dañ naan déedéet Mara du peuple duñ ko dugal waaye damaa bëgg xoolal ndeysaan caam maa ngi lay ziar caat moom dafa maa bëggul sama defet déedéet man xale yi du ma vaar non c'est man maa mag vaar da ngeen a mës a gis man kenn vaar ma ci kër àdduna amul musuma wax luy deñ man kay lay neex ma taxaw fii ne leen vett na rouge na loolu ay kaf la rek ambiance yéen a ma gën a xam mais kantaa ma taxaw nga waat dama taxaw waat laa wax waat buuse këcëb déggante nañ téléphone biir ki démb këcëb buuse këcëb déggante nañ téléphone maag moom waxtaan lu yàgg mbiru àdduna ba yàgg mu tuddal ma xaw ma mbiru lan combat ma ne ko déet buuse mu ne ma ne ko teey ci xam naa ne Balla sa xarit la te yaa yor ay cumbukaay mu ne ma waaw ma ne ko dañ koy daan de verdict bi génn na de dañ koy daan buuse na non bul wax loolu waxi dof ma ne ko déet këcëb xam na ma de xam na tax mu woo ma nga dofut xaw ma kuy laam-laamee samay mbir mais këcëb du ko laam-laamee këcëb xam na ma bu baax këcëb xam na ma fu baax jéem na ma fee créer ay problème soge otom soge jinnee këpp oto yàqal ko lu bari xaalisam bu bari yàqu moo tax këcëb xam na ma daf may déglu ma ne ko këcëb mu ne waaw ma ne ko wuree dem na këng de sa mbër mi mu ne waaw ma ne ko du ci génn de yaa ngi doon di dem Touba nga yaa ngi noonu di dem Touba di dugg ci àll bi waaye mu ne bu ci dépassé lu bari de bu ci dépassé lu bari de bu ci mukk jël mukk sa alal seen alal ju bari di ko ci def dara mënta téye lii ma gis ndax yàlla kenn du ko coog moom lii ma gis nii dara mënu koo téye te verdict bi wàcc na xanaa ko amut ay gët yaa ko dul gis mais képp ko am ay gët di nga gis combat bi dana la ko leeral ba mu leer man Mara du peuple maay wax ak yéen tey dan maa gisuma de man gisuma de du ma gis bu dee man ak man rek déedéet du ma gis man dañ may gisal ñëw informé ma wax ma man lay neex nga ma jàllale ko man la du neex bañ koo jàllale waaye nga la ca gën a neex mooy ba ma gisalee pare dana ma wax ko loolu day am léegi nag dof yi bu leen neexee ñu weddi ma naan Mara du peuple xamul dara waxul dëgg li muy wax tegu ko fenn waxi dof lay wax li muy wax gëmu ko dégg naa sax ñu koy wax am na ñu may bindal commentaire sax naan li muy wax gëmu ko yéen a dof man li may gëm man su ma ko waxutoon dinaa egsi fii man di fëgg muy jàll di dóor muy dal moo ma indi fii moo tax ma egsi fii ma egsi prouvé lu leer man la neex ma bàyyi sëriñ si man la neex ma bàyyi affaire sëriñtu mais bu leen yaakaar ne Mara du peuple xamul dara nga xam naa li ma xam ku mu leerut maa ngi koy defal sama bopp te maa ngi ciy gis man su ma tëjoo su ma umoo damay xam ne damaa umu damay dem xool code bi ma lijjanti ko déconti ko xaw ma noonu koy waxee déet dindi code bi affaire yi décanté wu ngeen ciy teg seen bët te du ngeen yéemu yéen te du ngeen ne xanaa Mara dafa am lu mu àndal du ngeen yéemu nga xam ne man am naa lu ma àndal
xanaa dof rek ay wax loolu dama leen laaj marade du peuple pour marade du peuple nii non déedéet wax leen leneen waaye pas man samay mbir wax leen leneen mais leneen man samay mbir déedéet man lu ma bëgg ci mbirum sëriñ dama koy defal sama bopp kon kay mën naa man la neex may dof lu rek bu affaire yi diisee gan bu leer gi bëree dama koy wàññi damay ñëw jàkkaarloog yéen ne leen kat nangam ak nangam damay duul li may lii nangam pour wàññi leer gi kaf ak yéen wax ay bal pour wàññi leer gi il faut may ami bàkkaar pour mën a wàññi leer gi wàññeeku ndax mu mën a gudd fan mën fee toog ba nëgëni si mais bu fekkoon ne na ma débuté rek laa mel di prouver di def ay résultats non gars yi dañuy complot jëlee ma fi ponkal yi dañuy complot jëlee ma fi mais mënuñu